أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen may topp seen bi di Asrar 313 maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen bi tey partage vidéo yi tey bés biton sem bi loolu bokk na ci li tax vidéo bi gën a mën a tasaaroo ma àgg fu sori ba ñu baree bari man cee jot tey nag lu am solo laa leen bëgg a indil jàngal leen ko te mooy seet gu am solo laa leen bëgg a jàngal tey seet googu nit ki bu nekkee ci ay jafe-jafe wala mu nekk ci ay njàqare ban sarax la mën a génne jafe-jafem yooyu jeex loolu laa leen bëgg a jàngal tey ban sarax nga mën a génne say jafe-jafe jeex gàllankoor boo mën a dund ak gàllankoor bu mën a doon ban sarax nga mën a génne jafe-jafe yi jeex moom laa leen bëgg a jàngal te incha allah su ko defee seet bi ana nan nga koy defee dangay adat sa tur adat sa turu yaay ak bis bi mu la fekkee comme tey jii may joxe secret bi ngi toll ak lundi ma jël bis bi lundi bi altine ma distribué ko mu jox ma ban bis mu jox ma ban chiffre yawmal isnayni moom lay jël mu jox ma ban bis mu jox ma ñaata ma dolli ko ci sama tur ak sama tur yaay su ma ko dollee sama tur ak sama tur yaay ba pare ngi yéen a ngi koy gis noonu nga séddale ko par 9 benn mu taxaw ci 1 wala mu taxaw ci 2 wala mu taxaw ci 3 wala mu taxaw ci 4 wala mu taxaw ci 5 wala mu taxaw ci 6 en tout cas daal li commencé 1 ba 9 dana ci taxaw ci benn bunt bu mu ci taxaw nag sarax boobu nga war a génne bunt bu mu taxaw